asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi ngeen seen mu sol lu xonq li dafa nekk ci restaurant di añ tey nag mooy bés bu njëkk mu ñëw ci restaurant bii di añ bi mu noppee nag ci la dem di raxas ay loxoom gannaaw bi mu fomp bay sànni morso ba ci poubelle ba gis nag mbokk mi mboolem lu des ci restaurant bi da koy tuur ci poubelle bi moom mu taxaw di ko xool li muy tuur ni lan la xëy na nag am na lu nekk ci xelam wala boog li muy def mu metti ko ca la dem fay lam fi jëloon doon añ ci kilifa kër gi ginnaaw bi mu génne dem aw yoonam kii nag moom liggéeyam mooy di fomp mboolem lu fi taq ak képp ku ñëw di client mu daal di lay gindi wax la fi ngay toog waaye nag a génnoon ba tey xelam am na lu ci nekk mu daal di dellu si waat taxaw ci restaurant bi di xool ñiy añ waa restaurant bi jaaxle di ko xool ñoom i tamit moom it mu taxaw rek kenn ku ci nekk mu xool la di la xool waaye ndekete loolu muy xool yépp nag am na koo xam ne añ na ba noppi daal di jóg moom it dem raxasu daal di dem aw yoonam mbokk mi nga xam ne nag da doon añ dellu si waat ci restaurant bi ndekete ay yitteem mooy mu dellu si waat ci restaurant bi mboolem lu waay desal du nangu ñu tur ko ca poubelle ba waaye nag da koy def ci am mbuus ci la ko gaa yi di xoolee nag xoolub jaaxle naan kii lan la war a def lii muy def ci mbuus yi moom nag mu continue la muy def rek noonu la def ba mboolem lu desoon ci restaurant bi mu dajale ko ci ay mbuus def ko ci saagam ari tëj waaye nag ki nekkoon ci restaurant bi daan tur ceeb bi dana ko may dara bala moo génn ginnaaw bi mu daal di topp aw yoonam dem ca ëllëg sa nag mu daal di dellu si waat heure boo xam ni heure añ la ci restaurant bi waaye nag mu ni naaxaar ba gaañi añ ba noppi mu toog di observer ba xam dana am lu des wala déedéet ci noonu nag la gis am koo xam ni pare na ba desal waaye mu duggaat jël mboolem la fa nekk mayaat waaja xaalis génnaat yoonam kilifa kër gi wax waa ji ne ko toppal ma kii ba xam fu mu jële ceeb bi ak fan la ko jëme kon mbokk yi ñu ànd xool ba xam fan la waa ji jëm ndekete waaji kat yitteem mooy mboolem lu des ci restaurant bi ba ñu narkaatuur mu daal di koy jël def ko ci ay mbuus xool ñi nga xam ni dañoo néew doole te amuñu amuk mën a jënd añ mbaa ñu mën ko wuti kenn ku ci nekk mu jox la am mbuus moo xam ne danga ca mën a jariñoo añ ci ba regg lii mooy ay yitteem moom waaji waaye nag ñu ànd continuer xool ko ba xam waaye nag ci kaw loolu waa jim daan may xaalis mu ñëwaat ci restaurant bi def ko ci keesub jirim nga ni duma ko jariñoo dama ci sàkku tuyaaba man itam ca ëllëg sa mu dellu si waat fekk poubelle bañ daan tuur ceeb ba ñu raxas ko ba mu set këpp ko ci kanamam moom mu daal di tiit jaaxle ndekete nag kilifa kër gi def na lépp ci ay mbuus ngir yombal ko ni ko am li nga doon soxlaa ngoog waaye moom it mu bég lool kontaan génne wat xaalis di ko may mbokk mam ko daan may kooko ne ko déedéet duma ko laal ndax dama bëgg ay tuyaaba ne yow kon yéen samay mbokki jullit mbir maa ngoog kenn ku ci nekk foo nekk war nga faa mën a ubbi buntub tuyaaba ngir nga sàkku fa ay tuyaaba bu ñu xeeb dara yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na woon bul xeeb dara ci lu baax yàlla it wax na ni man yàlla day duma sànk mukk jëfi aji rafetal kon képp ko def lu baax danga am lu baax maa ngi ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala mu nangul ñu sunuy jëf jéggal ñu sunuy bàkkaar defal nu jàmm ak tawfiq te defal ko mboolem jullit assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh